yombul ci gune gu ndaw mu jël ndogal bu mel nii génn këram génn foo xam ne ba mu nekkee gune ba léegi fa la xam maanaam dafa war a bàyyi lépp lu mu xam ci waxtu ji. ndogal bu metti la waaye xam ngeen ni gune yi yenn saay dañ naan waaw baax na dem naa. ñaar ñetti fan luy xew bàyyi ñëwaat naa baal ma àq mu ñibbisi. am na wala boo leen waree jël ndogal te lii du dogal bu mu jël nii rek dafa dëggu ci ndogal bi mu daldi wax rabbi habli hukman sama borom may ma xam-xam te ma dëggu ci sama ndogal bii. yàlla ndogal mii laa bëgg ak yeneen yu ñëw ëllëg sama dund jox ma doole ma jël ay ndogal yu metti. bii mooy benn ci ñaan yu gën a am solo sunu dund ndax yenn saay man ak yéen xam nañu lan lu baax lu ñu war a def xam nañ ndogal bu baax bu ñu war a jël xam nañu lu ñu war a def waaye mënuñ ko def ndax amuñu doole bi moo ngi sunu bopp waaye dañ ko mënul def rek. rabbi habli hukman lii mooy ñaanu seen baay ak sama baay jàngaleen ñaan bii sama borom may ma xam-xam jël ndogal dëgg. te maa ngi wax saa su ne moo ngi génn dëkk bi ak ñépp ñu ma mës a nekkal moo ngi leen di bàyyi ginnaaw amatul njaboot kon dafa soxla àndandoo bu bees mu wax wal xeqine bi saalihin léegi ñàkk naa sama waajur samay xarit sama waa dëkk samay mag ñépp sama borom boole ma ak nit ñu baax ña jox ma àndandoo bu bees. lii la Ibrahim alayhi salaam nangu maanaam boo leen bëggee jël ndogal yu baax loo leen soxla seen wet da ngeen soxla nit yu baax seen wet. lii la wax dama soxla ay nit yu baax sama wet. rabbi habli hukman wal hiqni bis saalihin mu daldi ci teg lu rafet waj'al li lisaana sidqin fil axirin defal ma am làmmiñ wu dëggu. lan la lii di tekki làmmiñ wu dëggu dafay tekki fii ak jamono yu mujj yi ñëw fii ak téeméeri at junni at millions yi at milliards yi at yàlla defal nit ñi xalaat li ma def ngir yow te mu am ku wax dëgg ci taarix bii ci man. yenn mufassiruun nee nañu lisaana sidqin fil axirin fii ñaanam bi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko dëggal. dama bëgg ngeen am mbëggeel ci gune gu ndaw gii génn dëkkam ndax lu rëy la woon ci àdduna bi ndax am na ku ko bind. am na gune gu ndaw ku tudd Ibrahim dàq nañ ko dëkkam mu def ñaan bii ndax am na ku ko bind. déedéet amul woon benn caméra amul ku ko jël amul ku ko bind amul ku ko def ci journal amul ku ko message amul ku ko def ci benn statut jàllul télé génnul YouTube nekkul woon fenn. xew-xew bi am na ay weer jàll ñaari weer kenn fàttalikuwul mu dee taarix bi dee lenn rek moo des mu wax yàlla lu ma dal fii bàyyil kenn wax dëgg ci lu xew fii fil axirin ba ci jamono yu mujj yi ay junni ak ci kanam ba mu amulee benn caméra benn xalaat ci nit kii gune gu ndaw gii lu ko dal yàlla jox taarix bi yépp sunu yonente sallallahu alayhi wa sallam ñu koy tari ci alxuraan bi. subhanallah ndax junni at ci gannaaw dafa def benn ñaan bii waj'al li lisaana sidqin fil axirin bàyyil rek benn nit wax dëgg ci lu ma dal dëgg ndax dina dimbali nit ñi dina leen jàppale. lii mooy sadaqa jaariyaam sama sarax warul nekk sama sarax kese nit ñi dañ ci war a jàng te mooy gën ngir seen dund. xëy na dina leen dimbali ñu jël ndogal yu metti yu leen di jëmee ci yow yàlla na ma ko defee. kon bu gune gu ndaw mën a waxee xale rek laa damay topp ñeneen ñi rek ndax xale laa bul ma ci mere. pression nit ñi la pression société bi la lan amul benn lay. Ibrahim dafa jël ndogal kon kenn warul nekk di werante naan xale laa ngir lii.